mbokk mi asalaamualeykum wa rahmatullah. yow mi am jafe-jafe àdduna te bëgg ci ay saafara yu mucc ay yow mi cat topp sonal la loo yaakaar mu ak Serigne Demba Wallo borom kurus gi am na ci ay ñaan yu mucc ayib. yow mi bëgg kaaraange yaram wala nga bëgg tul bu wóor paaka du la dugg jaasi du la dugg yow mi bëgg bayre moo xam bayre njaay ak bépp bayre boo mën a bëgg am na ak seet gu wóor lépp lu la jaaxal ci sa yaram bu ñëwee dina ko listixaar ba wax la bépp jafe-jafe bu nekk ci yow mi am bëñ buy metti wala bopp buy metti am na ci ay fas yu mucc ayib. fàttewul ñi nga xamante ni biir buy metti daf leen a sonal lool am na ci saafara yu mucc ayib. yow mi nga xamante ni say buntu dafa tëju ba mënoo am dara kon daw leen gaaw seeti Serigne Demba Wallo borom kurus gi moo ngi fii ci Touba Daaru Tanzil waaye yéen ñi féete Dakar bu leen jaaxle dina am ay bisu mi nekk foofee sa Dakar gën si Cap Mbao foofa lay nekk si Dakar. pour nga am lu la gën a wóor mën nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone yii am na WhatsApp 76 632 14 23 wala nga woo ko ci 77 468 49 10. ay ca mbokk mi képp ku am lu la jaaxal te bëgg ci ay saafara numéro téléphone yaa ngi noonu.